asalaamaaleykum mbokk yi comme ni ngay demee Saoudia fekk ñu jël Sudaysi teg ko ca kaw di ko roy nga dem Misra maanaam Égypte ñuy roy Xusari yi teg ko ca kaw Sénégal tamit noonu la amee koo xam ni dañ koo war a wane ba ñëpp xam ko ngir njàngam ci alxuraanu karim te njàng mi nekk njàngum cosaan di njàngum réew mi moom fii la ko sosee amul fenn fooy dem gis ko fa fu dul Sénégal muy Serigne Fallou Imam tey nag soppee mi ak ñi koy roy ci njàngum alxuraan dañoo ñëw fii ci Mesere siyaar si ko tey ngeen dégg lu yéeme mbokk yi moo tax mbaax moom dañ koy xàll rek sëñ Fallou Imam laa leen àndal ak ay soppeem ñu jàngal leen alxuraan lu leen yéem mbokk yi kay leen seetaan loolu mbokk yi maa ngi sàkku ci ñëpp nag ñu partager ma vidéo bi nag génn réew mi ba Sénégal gépp sagoo ko sagoo leen vidéo bi ak njàng mi nga xam ne njàngum réew mi la barkeeb alxuraan aimé leen ko te ngeen partager ko mu yëg fépp barkeeb alxuraan ñëw leen mbokk yi te ngeen ñaanalal ma sëñ Fallou Imam nag kaay leen rek yéen bismillahi rahmani rahim wan najmi ida hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadid. mbokk yi Serigne Fallou Imam mi képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah dangaa war a safoo jëmm ji ngir taxawaayam ci alquranul karim mbokk yi kii sagub Sénégal la ñëw leen ko sagoo ngir yàlla ak alquran jàngam sell gi ci nekk set gi ci nekk waaye ragal yàlla gi mu àndal nga xam boo koy déglu day dugg sa xol directement jëmm yi ngeen di gis loolu lañ gis ci moom ba tax ñu ànd ak moom waaye di ko roy ci njàng moom tamit mu leen di digal ak jaamu yàlla di leen soññ ci ak mbaax ñoom sax ñoo dajaloo ba bind kaamil bi jox ko ngir yàlla ak alquranul karim mu daal ciy bég lool moom sëñ Fallou julliti Sénégal yëpp maa ngi leen ñaan ngeen taxaw benn 9 minutes ngeen seetaan vidéo bi waaye nga taxaw tuuti dugg ci commentaire yi ñaanalal ma sëñ Fallou Imam mi ngir yàlla ak alquranul karim képp ku def loolu yal na la yàlla fajal say xaajo zahiran wa batinan waaye mbokk yi bala ngeen a dem diglu leen ñuy roy sëñ Fallou Imam tey la seen xol yi di sedd ci alquranul karim tey ngeen bég mbokk yi diglu leen alquran ju wér ji te neex te sell bismillah كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب صدق الله العظيم. macha allah sëñ Fallou xol bi sedd na te yéen ñëpp xam naa ne seen xol yi sedd nañ may leen kër yu bari te ngeen partage vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan déglu leen keneen ki mbokk yi. wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على صفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. macha allah mbokk yi dégg ngeen jàng mi neex na lool ci xol waaye mbokk yi li ci gën a yéeme mooy consommer local la kon nañ dooleel vidéo bi wane ci sunu mbégte bu baax a baax te ñu ñaanal sëñ Fallou Imam ak ñëpp ñi nga xamante ne nii ñi ngi góorgóorlu ci lu baax ci réew mi yàlla sàmm leen barke alxuraan.